ak délégation di wax ni ñun l'ensemble de ciaru geej yep ñi ngi leen di sant fukki penc ak ñaar yep bayiwu ñu mag bayiwu ñu ndaw bayiwu ñu goné ñi ngi wax ni nak lamb ji nak ñun fair play lañu indi ndax sport la mais nak duñu fair play nak ba nangu nak nit diñu dëggaté sa ties ak rek rek ben sifflé mo leen di bolé muy takusan ni xam nga li ñi ñaan yalla yalla nopi na demb tay dogu dik ñi ngi ñaan yalla yalla mi yor ndab yalla may ñu ndab ndax ñun yalla lañu yaakar diko ñaan mais limay wax sa ties moy su arbitre soufflé rek na dox suñu kaw mais dañu gis ni ki nga xamanteni ni moy ciaré geej ciaré geej ciaré gar ciaré az ken dessul dari genn ñew ndax bis bi sa ties ni tollu wala bis bi ni tollu wala ala ciaré ñoo soxlo ñoo namon li non rek rek mo tollu non ak l'ensemble de ciaré geej ndax bo amé ben bisu bu melni rek rek nga gis ko limuy def ci ané bi ci enema ak ci bere simple ak ci arène sénégalaise kon koku duñ man luddul ëmb ko ciaru jeej da nga nan boole ci jamm gën ñepp ñew banlieue bi ñepp ñew bikin ñepp ñew supporter ci rek rek ndax sa ties adversaire la xam nga adversaire la bo xam tane dañ ko respecté lool respecté nañ mais ñaari qualité mbeuri duñu ben dama bëgg il faut nit ñi xam lool ñaari qualité mbeuri duñu ben ben rek rek amna compétir du ragal ba paré ñëmëne fam jëm billahi ñëmëne fam jëm li ñuy wax nak ñom koro ñu ngi provoquer ñew nañ signature ba ñu sotti ñay galak genn di ñu waxu lool lepp bal nañ leen bis bi dañuy ñaan ci bis bi nak makan makan ak sentie nañ ut service d'orge bu doy ndax ko xol mbeur rek rek ciaru geej gep genn fukk penc yi ak ñaar yeek gep genn capitaine gal yi ñam sambay ñam ndaw ñep genn nañ te nak di nga gis spectacle bu neex gis nga lamb ja ciowle fi ne rek mais billahi bu arbitre soufflé mu dox ci kaw di ngeen teel ñu biyen mais adversaire ak sam amna différence digënté sa ties ak adversaire yi am rek doona bëre amna différence ngeen japp non amul différence non nit ñey wax ni rek dégg na sax ñu naan ñun dañoo naan fondé lu né mais dañ xamni poids bi ñun ñoko liggéey poids bi dañ ko liggéey bu fatali nak rek rek xalé la bo xamanteni mi ngi mag ci doolé té bientôt di ngeen ko gis légui bu féké di ngeen xam ndax 10 na wala 18 ndax ñun ay professionnel lañ rax ci dolli moom ci boppam xalé la mais professionnel la ndax day def NMA ay boxeur international diko tim di gërëm nak suñu xaritu kilifa bi nga xamni luñu xewle mu ñew dañ koy ñaanal yalla guddal faram suñu xarit la c'est un mon ami bëgg ciaroy gis nga ko 4 heures ñew na fekk na jël la place pour supporter rek rek ndax boy bi mo toll nonu yoruñu mbeureun tande mbeur lañ yor ñom ki gënon na danger ci ñom muy ballagay gis nga bok sacce mo boy ñaa la fa xew kon rek rek sacce waru ko jaaxal buñuy tekkale dañuy tekkale rek rek ak ballagay ak ama sen ñoñu lañuy tekkale mais sacce nga xamni lambam yeb ay defo la mais bari bi nga xamanteni mom la sacce ci bari ak poids bi rek jël ñu bari ne sacce poids bi mu jël essay moy poids bo xamni moy poids normal mu wara jamaru rek rek est ce que rek rek na ci am ay jafé jafé ak poids bi nga xamanteni mom la sacce jor pour vivacité bi xam nga yow tay ñew nga ci ekane presse ay journaliste ngeen bientôt boy baangi ñew legi bu ñewé bu dawé bu féccé di ngeen xam ndax 10 na wala 10 lima len xam nga fekk lu entraînement mais ñun liñ liggéey ak liñ liggéey geej bokul ñom dañ leena xam te xamuñu ñu billahi dañ leena xam te xamuñu ñu yeen yi doon ci yeen yépp xam ngeen sa ciis day ñew yeen koy wax mais lu ngeen xam lan la rek indi xamulen ko lolu moy graw nak est ce que ñun préparé wu doon bi ne pour ñu dox ci kaw lepp dox kaw sa ciis billahi wallahi jumloko ndax day jum bo ne xat galé na mu jum te xara ba boy bi ñew yalla ko yalla la fal ciat ñun di wax jamm lañuy wut jamm lañuy ñaan ci lamb ji quoi xexu ñu xulo wuñ mais ko nak lebu nak du togn mais ko ko togn nak diñ ci bëgg gën mu teele mais rek sa ties mi billahi bu xamone lima xam day ra baye combat ndax ko dek lolu xara ba sa ties ak waji bis bi ak bis ñu tollu ci mom ñepp ne sa ties paré na dimanche ak lay xaar nga ni ñu ra baye combat mais xara ba doomu ciaroy bi dugus bu dugusé dengen xamni boy bi préparé na lima gëna met rek rek fan yépp ay yat lañ koy door pour mu régler ndax dafa yakamti combat dañ koy door ay yat bam ne nem pour bëgg mu régler ndax fi ni dafa yakane lamb ji suba la te lamb ji dimanche la motax dañuy wax nek ñi ngi o wa ciaru yépp bo mbari ciaru yépp ñam jion isa puy khadim yaay de bayu ñu ken xam nga en l'ensemble ikri ciaru suñu magi dekk ñun ñepp ñi ngi leen o yalla may ñu ndam ci combat bi suñu digënté ak sa ties muy salif saw muy salif saxo ñu ngi ñaan yalla may ñu ndam
mais est-ce que rek bu ñëwale ben foot bo xamanteni ni foot de stress bo xamanteni comme ni ngi koy waxé da ngay doon ay problème est-ce que bu ñëwale mer bobu non satiss mu ko jumlo déguma déguma est-ce que rek bu ñëwale li nga wax ni muy foot bobu non ñëwale ko ci lamb ji ben xër xër bi est-ce que satiss ko jumlo mais rek ba ngeen ko dalé sétane ba légui mas ngeena gis mu def erreur yéne ngi sibir ay lambam ci mais rek contre Moussa Ndoy erreur la contre ci dessa da ko upp doole rek dan ko xam nga ben contre Boy Niang même chose contre Malick Niang même chose mais rek ken mënu xamni li moy forum li moy atou te bis la ko ba xam mom mas na gis mbeur mu upp rek fu lay geew voilà jereñu absolument dama lay laaj ndax yow mas nga gis mbeur mu upp fu lay geew rek Je suis un peu plus de temps. Moi, Inch'Allah, 19h su joté danañ ko leung mu ñibi leug sadiess wallahi alazim luma gëm lay wax dé leug sadiess yop barké sayidina mohammed luma gëm la lay wax lo xamné man mako gëm la lay wax man gëmuma fenn fu sadiess mëna daané rek dina ma dal sa yu balé gay leug sadiess yop sama gëm gëm la lay wax señ bi sama gëm gëm la lay waxuma né lolu moy am sama gëm gëm man gëm naané buñ taxaliko dañ koy leung mu ñibi waw Ndaysan Ndaysan ña ngay concerté wu di waxtan gis nga len nonu sa souf lepp ci li nga xamanteni bis bi jaar yoon ak lepp lo xamanteni ni moy may ndam ki di Omar Kane reug reug ñanga ca togay bi doy war togay bi la ca togané ko dañuy concerté wu dañuy waxtané bis bi wax bis ci pincho waxtané ko ñu ngay waxtané ñanga ca pinch ba tok ñanga ca pinch ma ci digi pinch ba gis nga déré bi moy déré orus fi lañ waxtané guuy gi pinch bi fi lañ waxtané guuy gi fi lañ waxtané album fi lañ waxtané ki ar moy giri de ay way fi lañ waxtané sa question fi lañ waxtané sa ties gis nga len ñagay concerté wu ndey sar kharim nyaay ñewna ndaysan mom nak debi ko ma bi taxay ba legi ma nga ca mom khadim da lir jandaf ma yubante ah nene xaj ba ma leen ko yaral khadim nyaay waaw lo barki de mo nyaay wax na ni mel nene ko jeenal darab nene ma gor gu gor gogu nyaay sad nyaay ba legi ma nga detti xaj ba sa kaf sa gulu la nene xaj xaj daram xaj ba ram la koy ndaysan oh gis nga nonu ma ñagay waxtan ndaysan ay way ndey way ñagay waxtane ne na la waxale ba jibo la jeñ nak jaay la lamb waxale ba jibo la jeñ nak jaay la ndaysan ñagay waxtane ne sey li est ce que dégo nañu dañuy dégo bis beeri tollu lamb jeeri tollu dañuy dégo ma duñ dégo dire dégo lamb jeeri tollu ma duñ dégo billahi ya djeglo ndaysan bo demé fé sa kéñé way waw sa ci sa nga and ak ñom balé ngay de diko waxtané and ak ñom la nit fay and ak ñi nga xamanteni ni boy gis nga xamanteni ni may wakane alé alé ya diko waxtané ndaysan wa gis xarit ñay ba légui togul ndaysan